Honorable ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccu waay ñu bàyyi la rek nga nuyu suñu mbokk internet Badwaya TV lay seetaan. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Badwaya TV di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di leen sant yéen tam di leen gërëm. Dañu bëggoon xam tey lan moo waral initiative bi. Waaw tey de dañoo bëggoon def rek benn action ngir suñu personne âgée yi waaw waa association Lions Club waa clinique Rabi ak la commune de mairie de Jëkkër Dergle ñoo boole suñuy doole fas yéene def benn dépistage diabète ak hypertension pour suñu personne âgée yi loolu te looloo taxoon tey moo ñu indi fii pour ñu xool suñu personne âgée yi defal leen dépistage ci wàllu diabète ak hypertension. Macha allah lii ban njeexantal la leen mën a indil. Waaw jeexantal bi bëri na parce que xam nga comme ni ñuy faral di wax mag yi dañ leen di faral di fàtte ñu bokk si ñi ñuy wax les couches vulnérables donc dafay baax de temps en temps bu ñu toogee ñu jéem a leen organiser saytu seen yaram ndax dañuy wax ne prévention moo gën je pense que faju moo gën fagu moo gën ñu lay faj si cadre boobu moo taxoon ñu organiser leen parce que gis nañ ni ñu si ëpp si ñoom wàllu tension daf leen di dal lu bëri bëri wàllu diabète itam daf leen di dal lu bëri bëri looloo taxoon nag ñu ne dañuy organiser dépistage bii pour jéem a jël les devant def prévention comme ça ñoo xamante ne gis nañ leen ñu détecté leen ñu mun leen teg si yoon orienté leen vers des structures yoo xamante ne dinañ mun def seen suivi en plus aussi des conseils yi nga xamante ne dinañ leen mën a defaral su ko defee ñoom ñu mun di gën a saytu seen wérgu yaram. Honorable mënuñu la bañ a laaj tey fi nga xam ne mooy assemblée ñu gis coow bi bëri na fa lool diggante pouvoir ak waa PASTEF macha allah léegi tey gis nañu itam aussi budget yu bëri yi nga xam ne botewuloon ko lan moo waral loolu. Waaw xam nga dañu ne assemblée nationale bon ñun dañ fa dem dèjà budget bi dañu dem fekk loo xamante ne dañ ko defar ba pare on n'a pas assisté à ça bu ñu ñëwee tam yox le budget nga def doo ñëw rek aveuglement nga ne damay voté rek il faut nga saytu ko nga xool li ci nekk. Si liggéey boobu nag la ñu nekkoon di ko saytu di xool li nga xamante ne moom lañ def si budget bi par rapport ak njëriñu population bi fan la toll par rapport ak liñ si bind ñun suñ ko jàngatee analyse ko lan lañ ci gis si yooyu la ñu nekkoon nag di def dañu wax nag ne politique la opposition day am parti au pouvoir day am xam nga nit mënuñoo ñëpp bokk li ñuy xalaat donc ay divergence day am ay contradiction tamit dafay am te loolu si la bokk te ñoo ngi koy géré dëgg la cool yi dina bëri mais cool yi du dara lu dul loo xamante ne gis nañ ne c' est pas normal parce que ñun tam dañu am règlement intérieur bi loo xamante ne mayu ko wala waxu ko ñun dañuy taxaw en tant que yeewi askan bi en tant que opposition dañuy taxaw pour wax ne que ne lii c' est pas normal niñ ko doxalee nañ ko doxalee leneen coow bi ñuy gis foofu yëpp loolu la lu ci des nag dafa am ñoo xamante ne ay action la yoo xamante ne duñ si ñëw parce que liy farata rek mooy li nga xamante ne moom mooy njëriñ askan bi te ñun loolu moom moo ñu fa toogee lépp doon la daal loo xamante ne yoon la ñun ñu ngi koy défendre foofu mu jàll ci cadre bu dellu ci cadre askan bi loo xamante ne la ak ay détails la ñun dañ koy bàyyi parce que loolu yóbbuwuñu foofu mais daal ñu ngi def li ñu mën pour défendre action les intérêts de la population au niveau de l' assemblée nationale. Maa ngi leen di nuyu ñun ñëpp di nuyu internet yi maa ngi tudd Cherita Sagbo nekk présidente région 11 bu district 403 A1 bu Lions Club International. Initiative bi noo ko gisee. Alors initiative bi nag si suñu waru gar la bokk ñun association la ñu yoo xam ne 1,400,000 membres la ñu ci monde bi yëpp et ñu ngi représenté fii ci Sénégal. Ak ci ay club yu bëri te tàmm nañu di liggéey ci fànn yu mel nii ci ay kii yu mel nii comme diabète comme lutte contre la faim dañuy liggéey itam ci environnement di liggéey itam ci cancer de l'enfant ak ci problème vision yi tey nag diabète bi moo ñu fi indi pour ànd ak waa commune bi pour jàppale leen pour mën a def dépistage diabète ak hypertension artérielle. Cas yi ngeen jot a détecté est ce que bëri na. quelques cas am na comme ni ko honorable doon wax sànq pour vraiment prévention lañ koy def donc ci pour personnes âgées yi mais am na quelques cas yoo xam ne su fekkente ne jar na prise en charge bu gën a takku dinañ ko jël en charge. Léegi est ce que affaire bi dina am suivi wala. Exactement toujours day am suivi parce que suñuy membres yi dañuy nekk en constante collaboration ak structure de santé yi donc lu ci mel nii soo fi nekk tey aujourd'hui clinique Rabi dinañ nekk en collaboration ak ñoom def suivi bi pour que ñi nga xam ne soxla nañu prise en charge bu gën a poussé ñu mën koo def. Ban message ngeen lancé.
Alors, message que nous avons lancé avec moi, la population y fagarou, la population y tam di def ay dépistage xam nga ñun africain nekul ci suñu mentalité yi dañu xaar ba ñu am lu ñu dal ñu soog mëna faju mais nañuy fagaru nañuy def ay dépistage lu ci melni diabète hypertension surtout ci mag yi même suñu yegul dara seen yaram nañ leen yobbu ñu sét leen pour rek mëna wañi déssé yi ñu mëna am ci fièvre yoyu kay ma ngi lay fay di leen nuyu yeen internet yi di nuyu wa clinique bi di nuyu distribution 3 leen nuyu leen ñaanal initiative bi rafet na tor macha allah waaw dañu ñëwoon bi ça fait la deuxième fois ñuy ñëw di def consultation gratuite kenn fay dara xoolal la diabète xoolal la tension su amee benn anomalie yóbbu la ci médecin bi loolu moom lu rafet la te fagaru ci fagaru moom dafa baax fagaru moo gën faju daal xam nga ñun man ñu fi mu ne nii foog ñuy toppatoo suñu bopp waaw di xam li ñuy lekk di bàyyi diwlin ndax diwlin moo gën a bon ci diwlin moo sucre ñooyam waaw ñu wàññi diwlin wàññi sucre wàññi yu saf-saxal yooyu ñuy def macha allah xam li ngay lekk daal xam li ngay lekk waaw commune Diopol Dertlé ak clinique ba bi ak district 403 ñoo àndandoo jàppoo def numu tuddati bi recommandation fou fou la.